بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بك جلتي نونغي سانت يالله سبحانه وتعالى دي ساكو سيمم ديمبل دي ساكو سيمم ak njéggal di ko ñaan mu musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñaatee fi jëf di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom yàlla subhanahu wa ta'ala deesu ko boole kenn wala lenn ci jaamu wañ koy yaamu di ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla na jàmmi yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam moom ak i saabaam ñuy dellu si jotaay yi ñu amoon ci koor gi doon ci jàngat téere bi di manhaj salikin lil imam al allama abdurrahman as-saadi rahimahullahu ta'ala ci bind yi weesu ñu taxawoon ci borom téere ba fa muy waxee وقال لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر متفق عليه أي النبي صلى الله عليه وآله وسلم ñu mën a tuddee bindu tay bi kon ne ñi ngi wax ci mbir yi nga xam ne dañ koo sopp ci ki woor ay mbir yoo xam ne yu ñu sopp la yu ñuy xirtal ki woor mu ci góorgóorlu di ci xër borom téere bi wax ni wa qaala أي النبي صلى الله عليه وسلم لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر متفق عليه وقال تسحروا فإن في السحور بركة متفق عليه وقال إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور رواه الخمسة لولي مودي بن تيبي برم تيربي جيتل سي حديث با ينتبي صلى الله عليه وآله وسلم وحنا ندني دي دنيو دنشي أو يو fekk ñoo ngi teel a ndogu bu tax na kon bunt bi mën nañ ko buntalee ne mi ngi wax ci jullit bi di xër ci di teel a ndogu waaye di xërit ci xëdd ak di ko yéex a def waaye it bu demee bay dog bu amee tàndarma na dogee li nga xam ne moom mooy tàndarma bu amul tàndarma mu dogee li nga xam ne moom mooy ndox loolee ci gàttal mooy tënku bindu tay bi dinañ ci ñëw ci ak faram fàcc bi ci jiitu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xiirtal gi mu xiirtal nit ñi ñuy teela ndogu ci hadis bu njëkk bi bi mu waxee laa yazaalu nnaasu bi xayr ma ajjalu lfitra nit ñi duñu deñ ci ak yiw fekk ñi ngi teela ndogu yiw googee ñëw na ci beneen xadis yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko mu ne laa yazaalu diinu zahiran ma ajjala annaasu alfitra diineem ji du dañ di féete kaw di feeñ lool fekk nit ñi ngi teela ndogu te li nga xam ne moom mooy sunnaam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ñi ngi koy dundal di ko feeñal di ko biral loolee ak yiw raw ko loolu tax boroom xam-xam yi ne hadis bi moom mooy firi bale ne yiw gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ne nit ñi duñu dañ ci ak yiw ak mbaax feek ñi ngi teel a ndogu mooy feeñuk diine comme ni ko hadis bi waxee waaye feeñal sunnaam moo tax ci hadis bi mu teg sa ne li anna al yahuda wan nasara yuaxiruun ndax ñii di juif yi ak nasaraan yi ñoom dañuy yéex a ndogu yow jullit bi nag dañ laa digal ngay wuute ak juif yi ngay wuute ak chrétiens yi ci mbir moomule kadhalika shi'a yi ar-rafida ñoom dañoo dëppoo ak yahudi ak nasaraani ci côté boobee ndax dañuy yéex a ndogu ba biddéew yi di feeñ te yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kadhalika tere woon na loolu ba mu waxee ci xadiis Sahl ibn Sa'd لا تزال أمتي على سنتي ما لم تنتظر بفطرها النجوم sama xeet de duñu deñ ci sama sunna ci sama yoon fekk duñu toog di xaar ndogu ba biddéew yi di feeñ jant bi so nga toog di xaar ba biddéew yi di feeñ loolee dafa wuute ak sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wuute ak njàngaleem waaye dafay dëppoo ak li juif yi ak chrétiens yi daan def te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo digal mu wuteeg ñoom mu digal xeetam
ñu wuuteeg ñoom. kon yow jullit bi, yow mi bëgg jaar ci yoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, teel gi ngay teel a ndogu yaa ngi si royee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yaa ngi si wuute ak juif yi ak chrétiens yi ak rafida yi di ñi nga xam ne ñooy chia yi, ñu leen tudde les chiites, nga xam ne dañuy yéex a ndogu. jant bi so duñu ndogu tànk bi déew yi génn ñu, comme ni ko xadis bi tere, xadis bi waxee. ba tax na da nga si gisee encore ñenn ñi fut bi ñuy def ndogu jot, jant bi so ñu war a ndogu ngara gaawtu ndogu, profito daal di ndogu, ñu nekk sa la ñu nekk, duñu teel a ndogu, ñu nekk sa la ñu nekk, moo xam ab liggéey bu ñu jàppoon la wala lu leen tee ba ñu yéexal ndogu googee. bal sunu mbokki jigéen ñi yenn saa yi préparé gi ñuy préparé ndogu, nekk ci liggéey bi ba jant bi soo ndogu jot, au lieu que ñu dagg li ñu nekkee woon ba ndogu ba nopp, même bu fekkee tàndarma ngay lekk mbaa ndox ngay naan, daal di continuer ci la nga nekkoon, comme que mënoo ko dagg, nga def loolee. kon loolu moom mooy li jaadu mooy fu ndogu jotee mu leer ne jant bi sona, bu boobaa képp ku waroon dafa war a ndogu, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci beneen xadiis: ida aqbala al-laylu min haahuna wa adbara an-nahaaru min haahuna faqad aftara as-saa'im. bu ko defee bu leere ne jant bi sona, loo jàppoon nga bàyyi ko, nga daal di ndogu, daal di koy teel a def. loolee mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. ci xadiis Abi Hurayra, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: inna ahabba ibadi, xadis boo xam ne mi ngi ko jëlee si borom bi subhanahu wa taala, mu ne yaqulu allahu azza wa jal: inna ahabba ibadi ilayya ajaluhum fitra. xadis boobu al imaamu Ahmad ak al imaamu Tirmidi rahimahullahu taala solo nañ ko. al imaamu Tirmidi wax si xadis boobee ne xasanun garib. ñenn ñi si borom xam-xam yi dañ koy taxsiin. yàlla subhanahu wa taala di wax ni: ñi ma gënal ci sama jaam yi, ñi ma gën a bëgg ci sama jaam yi, mooy ña say gën a teel a ndogu, ña say gën a teel a ndogu. kii teel a ndogu kookee yàlla subhanahu wa taala ku ko bëgg la, comme ni ko xadis bi di indee. buñ jëmee ci masala di xëdd ak di ko yéex a def kadalika, xadisu Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko borom téere bi indee fii, wax ni: tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. xadis boo xam ne al-imaam al-Buxaari ak al-imaam Muslim solo nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dee leen di xëdd, ndax xëdd dafa am barke. xëdd dafa am barke. foofee it jullit bi dina sa wuuteeg ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab di yahudi ak nasaraani, ndax ñoom duñu xëdd. foofee jëf ji nga koy jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si beneen xadiis, mu ne: inna fasla ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab aklatu saxar. lii différence diggante sunu woor ñun ak lii tàqale ñun jullit sunu woor ak woori waa ahlil kitaab di yahudi ak nasaraan yi mooy xëdd. ñun dañuy xëdd te ñoom duñu xëdd. ñëw bokk na si ngëneel yi ñëw kadalika si xëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasaxirin, si xadis boo xam ne al imam ibn Hibbaan soloo na ko si xadis ibn Umar. mu ne yàlla subhanahu wa taala ak i malaakaam dañuy julli si xëddkat yi. julli gi yàlla subhanahu wa taala mooy tagg gëm leen di tagg ak tudd gëm leen di tudd fil mala'il a'la, comme ni mu ñëwee Sahih Bukhari. waaye malaaka yi seenu julli si jaam yi mooy ñaanal gi ñu leen di ñaanal yërmande yàlla subhanahu wa taala ak njëggalam. kon loolee di lu màgg si xëddkat yi, loolee di ngëneel gu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: tasaxaru walaw bi jar'atin min ma. dee leen xëdd même bu fekkee ndox mooy góox la sax. jóg gi ngay jóg di def effort ngir xëdd, jëmmi xëdd googu ngay def jaamu yàlla la, dañ la saa xiirtal. yàlla subhanahu wa taala da koo bëgg. même bu fekkee ndox ngay guux nga def ko. kon loolee si la ñuy déggee
maanaam njuumteg ñi nga xam ne dañ naan la ñoom mënuñoo xëdd wala duñu xëdd. ñenn ñi dañ naan la ñoom dañuy mbëstan maanaam dañuy lekk lu jiitu ñuy nelaw noonee la ñuy jaaree rek daal di woor duñu jóg di xëdd mënuñu ko. loolee njuumte la yow jullit bi na nga xër ci jóg ci waxtu woowee te dinañ wax waxtu wi gën ci xëdd ci kanam nga daal di jóg daal di xëdd même bu fekkee sax ndox rek ngay guux comme ni ko xadiis bi waxee. al imam xadiis yi nga xam ne ñëw na ci xëdd ak di ko yéex a def waaye di teel a dog ibn abdul barr dafay wax ne al imam axadisu taajil al iftar wa taxir as-suxuur sixaaxun mutawaatir xadis yu wér la waaye xadis yu bëree bari la xadis yu bëri ñëw nañ ci di xiirtal jullit bi muy teel a ndogu waaye it di yéex a xëdd. looloo tax amr ibnu maymun da daan wax ne kaana asxaabu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam asrau nnaasi iftaaran wa abta'uhum suxuuran. asraa nnaasi iftaaran saaba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nekkoon ñoo xam ne ñoo daan gën a gaaw a ndogu ci nit ñi waaye ñoo daan gën a yéex a xëdd. loolee la ko waral mooy jëfee ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xam na ne saxaaba yi dañoo xëroon ci di gaawal maanaam di gaaw a jëfee lépp lu jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ñu xam ne sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñoom ñoo ci daan jiitu. athar boobe al imam Abdurrazzaq solo na ko al-Hafiz Ibn Hajar wéral isnaad ba. bu ñu ñëwee ci xëdd kon mbokki jullit yi ak durée bi dox diggante nit ki fa muy xëddee ak fa ñuy jullee loolee al imam al Buxaari rahimahullahu taala buntal na sa téeréem ba qadr kam bayna as-saxuuri wa salaati al-fajr wala qadr kam bayna as-suxuuri wa salaati al-fajr diggante bi dox diggante xëdd ak jullik fajar mu indi sa xadiis Anas bi mu jëlee ci Zayd ibn Thabit ne tasaxarna ma annabi sallallahu alayhi wa sallam xëddoon nañu ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loole mu jóg daal di julli ñu ne ko lan moo doxoon diggante xëdd bi ak nodd gi maanaam fi ñu doon noddee ak fi ñu doon xëddee lan moo doon durée bi dig bi mu ne qadr 50 aaya diggante bu nit ki di jàngee juróom fukki aaya ci beneen riwaaya diggante xëdd bi ak julli bi fi ñu xëddee ak fi ñu doon jullee daanaka fu nit ki di jàngee juróom fukki aaya la loolu di wane gàtt gi mu gàtt loolu tax al imam ibn rajab rahimahullahu taala indi sa tuxal si al imam ahmad ida nawara alfajr wa tabayyana tuluuhu xallat alsalaa wa xaruma altaam wa sharaab mu teg si na wa hada yadullu ala talaazumihima ibn rajab. al imam ahmad bi mu waxee ne nit ki maanaam fajar gi bu xaree jant bi fajar gi xar julli dagan na waaye lekk araam na kon fi lekk di araamee xëdd jeex waxtu xëdd jeex mooy fi fajar gi di xaree leer commencé fajar gi xar na julli jot na fu julli jotee rek lekk araam na ñaar yooyu dañuy lëkkaloo kon da ngay gis ne amul intervalle diggante bañ ñu naan dañuy arrêté xëdd lu jiitu fajar gi di xar ak li ñuy tuddee solaatu comme ñenn ñi nuñ koy waxee léegi te muy bidaa yu xew ci jamono ji li ñu tuddee bidaatul imsaak te mooy nit ki di téye boppam ci lekk ak naan ci ab durée boo xam ne dañ naan 10 minutes ngay toog wala 15 minutes lekk daganatul naan daganatul diggante boobu ak fajar maanaam ngir wóoral ñenn ñi dañ naan ngir wóoral da ngay arrêté lekk lu jiitu fajar gi di xar 10 minutes wala 15 minutes loolee comme ni ko borom xam waxee loolee bidaa la amul cosaan ci diine. nit ki na xër kon daal ci gàttal comme ni ko al imam ibn al qayyim rahimahullahu taala waxee sa zaad te loolee la ñuy jeexale ci njubug yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xëdd ak ndogu mu ne wa kaana yuajjilu al-fitra wa yaxuddu alayhi moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan teel a ndogu waaye da daan xiirtalit ci loolee wa yatasaxaru wa yaxuthu ala suxuur
yenente bi sallallahu alayhi wasallam da daan xëdd waaye di xiirtal nit ñi ñuy xëdd wa yuaxiruhu wa yuraghibu fi taxiiri waaye xëdd gi da ka daan yéex a def daan xiirtal nit ñi di leen xemam looy ñu koy yéex a def buñ ko teel a def mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yuftiru qabla an yusalli bokk na ci njubamit da daan ndogu lu jiitu muy julli maanaam nit ki dafa war a ndogu ba noppi soog a julli waru ñëw julli ba pare di naan dañuy ndogu wa kaana fitruhu ala rutabat waaye bu daan ndogit tàndarma la daan dogee li ñuy tuddee rutab muy tàndarma ju tooy waaw bu ko amul fa in lam yajid fa ala thamarat tàndarma ju mu am mu ndogoo ko bu ko amul fa ala xasawatin min ma bu ko amul daal di guux ay guux ci ndox kon ni ko borom téere bi jeexalee fii xadis boobee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida aftara ahadukum falyuftar ala tamr kenn ci yéen buy ndogu na ndogoo tàndarma fa in lam yajid falyuftar ala ma bu ko amul na ndogoo ndox ndax ndox lu laab la xadis bu wér boobee la ñuy jeexalee wallahu taala a'lam sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in